suñu borom moo ko màggalal boppam ndax bari na lool ay tegtal yu wane ak màggam ak wuute gu mu wuute ak yeneen weer yi ndax ci njëlbeen gi rek mooy weer yi bari na lool fukki weer ak ñaar la waaye moom weeru koor rek lañ gis suñu borom tudd ko ci téere bu màgg bi tudd ko jahran sahru ramadan waneen weer yaakaar naa amul loolu ñaareel ba it alxuraan ji nga xam ne mooy lépp gannaaw yàlla gannaaw sunu borom mooy lépp ci jullit yi am na ñu wax nañ ne sax moo gën yonent bi bu ñuy wax yonent bi gën ci mbindeef duñ ci boole alxuraan ndax alxuraan du mbindeef ci weer woowu la wàcc bokk na ci lii tegtale ak màggamit guddi gi gën ci guddi yi ci la ne te mooy laylatul xadr te lu ci ne sunu borom da ko wax leeral ko bu dee tudd gi sahru ramadaana bu dee wàcc giñ ci wàcc alxuraan allasi unsila fihi alquran bu dee nekk gi ci laylatul xadr nekk laylatul xadri xayrun min alfi sahrin moo gën ci guddi junni weer guddi gu gën junni weer kon moo gën ci guddi yi bokk na ci it li ko tax a màgg mooy li weer yi bari moom rek la sunu borom tànn ngir def ko muy farata ci jullit yi ñu di ko woor yaa ayyuhal lazina aamanu kutiba alaykumus siyaamu kamaa kutiba alal lazina min qablikum bokk na ci it li tax mu màgg ba tey mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ñett yi nga xam ne moo ci daje njéggalug yàlla yërmaani yàlla ak gore ci sawara kon yooyu yëpp buñ ko toppee dañuy daal di xam ne ak màggam lu leer nañu la lu fës la waaye sëñ Tuubaa it moom ni mu ko màggale woon dafa mel ne buñ seetee la jiitu duñ ko ci gis buñ seetee ginnaaw mi yaakaar naa duñ gis kenn ku fa àgg ndax moom yëmul rek ci bàyyi ba weeru koor ñëw mu di ko doog a kii waaye da ko daa jiitu dañ mel ne bu rajab tàmbalee rek lay tàmbali di wàcc waaw di wàcc di ko màggal ak di ci soññee yu métti yaakaar naa diis na ci dikk loolu sax sëñ Tuubaa ku yéeme la ndax loolu xëy na nañ bàyyi ba yegg si ci rek waaye daal kon mel na ni ginnaaw boo doolee boo ñu fàttalee solo si weer wi nga xam ne weeru màgg la ci suñu borom mu junjal ko ci boppam junjal ko boppam ci alquran weer wi mu wàccee alquran waaye weer wi nga xam ne guddi gi gën junniy guddi ci la ne mu mel na xasida gi nga jàng rek léegi doy na ci firnde yaa shahra rabbin karimin fii ka jaadalana bi laylatil qadr zaatil fadli wa ragadi weeru màgg wi nga xam ne ci lañu suñu borom baaxee genn guddi gu gën junniy guddi loolu rek yaakaar naa ku ko waxoon ci ngëneelu weer wi doy na sëkk kon ginnaaw weer wi noonu la màggee ci suñu borom màggee ko ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam te xam nañ ni Sëriñ Tuubaa Cheikhuna Ahmadul Xadim lu màgg ci ñaar ñooña faaw mu màgg ci moom kon xam naa ni mën nañ jël rek tomb xër gu Sëriñ Tuubaa xëroon ci weer wi di weeru koor loolu moom yaakaar naa dana yomba leeral ndax ni ma ko waxee sànq rek moom ñëpp dañuy bàyyi ba weer wi ñëw ñu doog a tàmbali di ci wax ak fonk ak di ci jëm waaye moom weeru koor fa mu ko àggoon yaakaar naa ne dara àggu ko woon foofu ndax àgg na ci di wax ni mooy sama mbóot am na xasida goo xam ne loolu la ko tënkee sahru ramadana sirriya rabihul awwalu liya ñaari weer yi ñoo ñu gënoon a màgg ci moom waajal gi it daana ko def bu rajab teroo rek moo tax mu naan ilayhi xat tubtu fii saxbaana an rajabin mujaddidan fii ka fashad lii bi tarki dadi ne bu rajab tàmbalee rek mu tàmbali di tuubal boromam ak di ko waajale weeru koor moo tax nag
suñu borom it defal na ko ci loo xam ne ndax ñëpp dañuy dem ba ci weer yi doog a màng nag yiw wi ci ne waaye moom nee na laataa sahru ramadan di ñëw la ma suñu borom defal li may defal ndax waajal gi mu koy waajal xibaatu man lii xaada xayra fayadaan tawajjahat lii qabla sahri ramadan waaw bokk na ci fonk gi mu ko fonk soññee yu bari yu mu ci daa soññee wax nañ ne am na bis weer wi dafa maanaam dañoo nekk ci ne tey la séentu bu njëkk bu saxbaan mu julli timis ba noppi digle ne nañ séentu weer wi biñ ko séentee ba ne gis nañ ko mu dajale ñëpp dañ toog mu ne weeru màgg wi kat essi na li ma leen di xamal nag mooy képp koo xam ne mën ngaa boole liggéey bi ma lay defloo ak weer sa ak woor weeru tedd bii na nga ko boole képp koo xam ne mënoo ko nag bàyyi li ma lay defloo te dem ci li la sa borom defloo ñene ba waxee loolu baagal am ci mbooloo mi ku ne ko man kat Mbàkke mënumaa woor mu ne ko lu tax mu ne ko damaa amul lu ma doge amuma lu ma xadde sëñ bi ne ko bu ma xamoon ne lu ñàkk fayda loolu ngay wax du ma la tontu xanaa xamoo ne sa moroomum nit rek xanaa boo ko xëylee ba ngoon mu jox la loo lekk waxuma la ak yàlla sa borom loolu ay soññee la yum ci daal daana ci soññee di wax ne sahru ramadan de juróom-ñetti araf la te xam ngeen ne sawara juróom-ñetti bunt la daane alxuraan it juróom-ñaari araf la te xam ngeen ne àjjana juróom-ñaari bunt la daane bu sahru ramadan mii ñëwee képp kuy farlu ci alxuraan mii dees na ko tajal juróom-ñetti bunti sawaraan te deesu ko tijjeeti ba mukk daane sahru ramadan mii bu ñëwee képp kuy farlu ci alxuraan mii dees na ko tijjil juróom-ñaari bunti àjjanaam te deesu ko tëjeeti ba mukk loolu ay soññee la yu wér yoo xam ne daana ko soññee ci weer wi ak yeneen yu bare bari yoo xam ne daana ko xeertale nit ñi ci lu mel ne di ci bégte moo xam ne bu weer yu jubsee rek da nga koy daal di xam ci kanamam ak sawar gi muy sawar mel ne bu weer bi masaana ne tëju yim daa tëju da koy wàññi bunt yi day tijjeeku rek gàntu ci daw ko def daw ci gàntu lu ko waaye laaj rek mu jox ba loolu naar yi daa jógee gànnaar di ñëw di sàkku si ay may xamoon nañ ko ba bu weer wi masaana ñëw dañuy toog far ba weer wi jeex lépp lu nit bëgg ak mayam rek da ngay bàyyi ba weeru koor nga ñëw dàkk si ko ndax xam nga xam ne boo ñëwee boo ko sàkkoo ci moom du la gàntu bokk na ci it fonk gi mu ko fonkoon mel na ne lépp lu mu daa def li ci ëpp day bàyyi ba weeru koor mel ne mbaar sax ba ci ay mbaar yu mu daa def ak tabax yum daa baraag yi muy def ci biir kees yi muy def ak yëpp day bàyyi ba weeru koor mu def ko waaw lu am lu baax a xam la sax te it loolu dafa mel ne ni nga ko junjee rek ñaari weer yi muy weeru koor ak weeru gàmm mel na ni ñi ko xamoon bariwaa na luñ daan sàkku ci moom daa jàkk weer yooyu la ñuy dàkk nga xam ne niñ ko waxee bu jubsee dañuy tàmbali di ko gis ci moom wàccaay gi ak mbégte gum ciy bég waaye loolu nga junj léegi xam nga ba tey ci soññe yi bokk na ci masaana ñëw day mel ne xasida yi muy def da koy gën a yokk da ci ëpp it day daal di soppi tëggi nii ndax li ci ëpp day jëm ci di ko tënke sahru ramadan sahru ramadan sirriya ak sahru ramadan liya ak xeeti tënkin yoo xam ne fi ne boo xoolee daanaka lim ci def yoo xam ne xasida yoo xam ne moom la ko tënke ak xasida yi mu def tënke ko rabihul awal amul ci yeneen weer yi dëgg la loolu kon firnde ne li mu waxoon sànq ne sahru ramadan sirriya ak rabihul awal liya bokk na ci soññee gi mu ci daa soññee wane gi muy wane ne mooy sama weer xam nga ni xëre woon ci Sëñ Tuubaa lépp lu mu féetale boppam ne maa ko moom dana tax xol yi gën a jàng daa wax ne sahriya sahru ramadana wa rabiya xat saha ila siwa xumril mabiya daana ci soññee ci biir xasida yi muy def ci biir weeru koor na xasida gu muy wax naan ñi nga xam ne bu weeru koor ñëwee dañuy wattonteeg moom dañuy sàmmonteeg lépp lu ci yàlla digle di fexe bay sellal bëccëg yi ak guddi ñooñuy day ci weer wi ñi koy def ci weer wi nga xam ne ci la sunu borom di ubbee bunti sawara yi ñooñu nañu xam ne mboolem li ñuy sàkku
teg nañ seen loxo ba am nañ faasal la siina xaafasu ala siyam sahrin bihi uxliqa baabun lil iyam yarawna afdala futurin fil qubur wa fil qiyaamati min al muh nee loolu ñuy def ci weeru koor di ko fonk ak di ko wattonteeg moom suñ demee ba ci seen biir bàmmeel danañ gis pay ga bu wér ak daa ci soññee li nga xam ne sahida xaalixul wara lis saaimin fi ramadana biridahul qaaimin hibaatuhum inda al ilahi waafira naalul muna fii darajaatil axira ñii woor weeru koor te di naafila guddi gi di ci sonn suñ borom seedeel na leen gërëm te ngërëmul yàlla mooy li gën a rëy lépp lu nit di sàkku ci àddina ak alaxira ngërëmul yàllaa ko ëpp gën koo taaru gën koo rafet mais nag képp koo xam ne bu weeru koor ñëwee da ngay sàmmanteeg bëccëg yi ak guddi yi ci ay naafila suñu borom seedeel na la gërëm te lépp lu ñuy sàkku ci àddina ak àllaaxira yi danañ ca am lu kawe seen jot kon loolu ak soññee la gum daa soññee ci weeru koor kon loolu lu jara bàyyi xel la tey noonu nga ko waxee rek dafa mel ne sax boo ko seetloo ni nga ko junjee ñaari weer yooyu fésal na fonk gum ko fonkoon ba ci ay bindam nga xam ne loolu bayit yooyu nga wax firnde la ci waaye li mu waxayaat tam ne shahidali shahru siyaami wa rabia ñaari weer yooyu seereel nañ ko ana lañ ko seereel bi xubbi rabbiya wa zaxzaxal mabia ci sopp gu mu sopp suñu borom ak yeneen ak yeneen yoo xam ne wax na ko ci yooyu nga junj tam ba tey ci bindam daa mel ne tëgg na ko ay tëggin yu wuute chahru ramadan jëmmi chahru ramadan rek xasida yu wuute yoo xam ne tëggee na ko chahru ramadan hada ak chahru ramadan zalika bu ci nekk xasida yu limu chahru ramadan bishri chahru ramadan balsachin cheikh ramadana ama balsachin damsachihi ak yeneen yoo xam ne lépp rek ci weer wi lu ko sëñ bi jëmale chehru ramadana ama kaza bari na cheikh ramadana wa rabia it bari na kon yooyu yëpp firndeel na loolu nga xam ne junj nga ko waaye sànq maa ngi doon wax loolu li nga maam waajal gis sëriñ bi di waajal weeru koor tàmbalee ko ci rajab léegi qad tubti fii chaaban an rajabin mujaddidan fii ka fashhad lii bi tarki dadi xam nga nuroog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak roy gum ko roy ci lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weeru rajab dafa mës a feeñ mu daal di ñaan ci maam ni nga xamee bu weer fenkee bu weer wi feeñee ni ñaan gi ngay ñaan waaye mu ñaan ba teg ci ñaan gi ne yow suñu borom yàlla na nga ñu jotal weeru koor ci boobu rajab la keroog bi ma ko xoolee ak sama xel dafa demaat ci Sëñ Tuubaa ilayka qad tubtu fii Sha'ban an rajabin xam nga fii Sha'ban an rajabin mbind mi ni mu ñëwee la waaye mooy jóge ci rajab teg ci Sha'ban di ko waajal bàyyiwut ci yonent bi ndax wax nañ ne ci mu jëm sax àgg na ci nee na mu wutlu gileem wutlu ak gileem ñooñu ñu indi ko ñëpp jaaxle nañ si lu muy war a day wutlu ak teg ak yëpp ñu teg ko baagal ñee ñu mu yeesal ko ci kanam mu yees mu yéeg ci jigéen ñu dox ay jéego mu yeesal waa mu wàcc nee na ñuy teg mu ne xanaa li ma def jaaxal na leen ñu ne ko waaw Mbàkke yàgg nga noo jaaxal de waaye jaaxalate ngeen mu ne damaa xam ne ku baax ka defoon na ko te ma seet yëm defoon yëpp lu mel ni lii rek laa ci yi ci jàppandi yëpp lii rek laa ci defagutoon moo tax ma def ko ngir roye ko am kooku nag bàyyiwut dara ab soññe la sax xam ne rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nabiyuna al Mustafa xayrul wara xaradi fi kulli shay'in wa ma abaahu ya loolu laa naan doy na sëkk ci wane Sëriñ Tuubaa fu ko rasulullah sallallahu alayhi wa sallam tolloon xaradi fi kulli shay'in loolu lu rëy la te suñ lay jaaxate naa ko yàlla di sab sang yónneen baa di sab xaritit foo toll yaa ngi liggéeyal kii di jaamu këli Sëñ Tuubaa rek muy lu am solo waaye itam yooyu dafay maam solo si dina nekkaale ci bind yiñ ciy jël wax nga dëgg waaw Sëriñ Tuubaa foofu mu teg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jël ci moom léppam ba am ci lii mu ci am xam nañ ne loolu moom mënta am ci kenn ni mu ko waxalee boppam ci anam yu bari man zanna annahu yakunu abada yurdihi billadi ka xidmati bada nafaytu zannahu bi anni al xadim bima wana an mislihi kullu xadim loolu day wax ne xam nga dëkk moom li ñuy wax défier sëñ bi da koy def léeg-léeg mooy comme li suñu borom def ci alquran rek
bu fekkee mën ngeen lu mel ni def leen waa man shakka fi zalika fal yujarribi loolu Sëriñ Tuubaa xam nga keroog maa ngi koy wax dama ne sëñ bi moom li ko yàlla li sëñ Abdoulaye wax naan suñu borom da koo teel a yee waaye li ko yàlla teel a yee mooy da koo teel a tegtal ki njariñ yëpp ne ci loxam mu jublu ko nag te dëppaatut benn yoon xam nga ñu ne xas jublu yonente bi te dëppaatut ba ni mu fi jógee loola tax mu sañ a taxaw wax ne musuma jublu lu amul njariñ lam an huma lam yu fidi waaw loolu daa am bis am naar mbindum benn naar bindoon lu yéeme ni ci ab téere sax la sëñ Basiru yor ko toog ak benn naar di ko yéem di yéem wax jooja naar bi ne ko moo ne li sa bàyyi wax ak ko gën a yéemu de mu ne ko lu mu wax mu ne ko lam an xumaa lam yu fi di loolu kenn mosu ko ñëw wax mosuma jublu lu amul njëriñ waaw xam nga sax dañuy di wax ne as-sabiyu sabiyan walaw kaana nabiyyan waaw moom dafa jug rek daal di suñu borom tegtal ko fi njariñ yi nekk mu jublu fa te dëppaatut waaw loolu sëñ Abdoulaye wax jooju nga wax ne suñu borom daf koo may daf koo teel a yee te may ko itam mu teel a yeew mel na ni kon loolu moo feeñ ci léppam xam nga ci biir ba tey soññee gi mu daal maanaam ñor gu ko weer ne bu ko daa séentu day mel ne kuy séentu koo xam ne ci misaal rek ak gan guy ñëw goo xam ne bu ñëwee ñëpp dañ ci mën a teg bët nii muy ko ñu kii ndax loolu lu yéeme la ndax dinaa dem ba bu dee ba ci fukki fan yu mujj yi day mel ne ku fi néewut dugg ak génn rek léeg-léeg sax nit wax mu ne ko fi ne kat kenn daa tëlu dara gan gi di tàggoo waaw xam nga loolu loolu kenn daa tëlu dara gan gi di tàggoo kan loolu ma doon junj sax ci Sëriñ Tuubaa roy gu mu roy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak joyal léppam ci moom ak fonk geeg lépp ba wax ne loolu ku ne xam na ni mënta ne waaye fi mu doon ñëw rek mooy ñu jël ci bind ñu jël ci bind fexe ba suñu léppit ñu joyal ko ci Sëriñ Tuubaa waaw loolu yaakaar naa ni kenn du ko jege waaye jéem gi rek dees na ci jëriñu lu baree bari waaw ndax sëñ laa de nee na woon sëñ Tuubaa nee na def ma ni saxaaba yi defoon yonente bi day mooy li jafe waaye nattable wu ma ne ku ma def ni saxaaba yi defoon yonente bi ma defal sëñ Tuubaa rek yonente bi defoon saxaaba sëñ Tuubaa rek waaw kon ñun ñoo ci des ñun rek ñoo ci des te it daa am ci màggalam gu mujj li tax mu yéeme sëñ Abdou Lahad ak it boo ko xalaataatee dëgg ak seetlu mbiram nii mu demee ci jamono yi nga xam nit ñi ni jubluwaate mbiram ak ni fi ay jeexitam deseet te du deñ ba mukk ba ci colom gi dafa mel ne loolu da koo leeral da koo liggéey ba noppi leeral ko doog a dem màggal gi mujj a màggal dafa wax ne ni yonente bi ni sëñ Tuubaa def yonente bi de noonu rek lañ ko war a jéem a def suñu kem kàttan waaw daane suñu ko defee de nattabli wu ma ne li ko yonente bi defal dana nu ko defal daane li ko yonente bi defal mooy lan abqaaniyallahu bil muxtaari muhjisatan waaw ma ngoog daa loolu ne yàlla bàyyi na ma fi ma nekk di kiimaan comme ni mu fobee yonente bi teg ko ci alburaax yóbbu si waaw gis nga ko moom ni ko yàlla defale dëgg la li ñuy wax al jazaa'u min jinsil amal maam pay dafay xeetoog jëf léeg-léeg kon loolu dal na ni mbind la buñ ci mën a jël alors sëñ bi daana ko faral di wax nee na man di sant naa sama borom loolu ndax lu ma mas a wéet defal ko rek boole na maag mbooloo yu ma koy defal nee na ba ci bi mu ñëwee ci biir géej gi nga xam ne wax na ne boobu bu ma saan rawatina tefes googu ñu ko sànni woon nga xam ne am na fa juróomi at yoo xam ne dara tiimu ko ci taatu garab lay toog buy taw day taw ci kawam naaju ñëwee ci kawam lay taw nga xam ne la doonoon ab liggéeyam booba mooy fu mu toll bëccëg gi nii bu jant fenkee rek tàmbali di tagg yonente bi yàlla ak yonente bi di bind waaye bind mi li ci yéeme mooy da koy booleeg di tari alxuraan ca kaw nag waaw naan yët yi taxuttu walisaan yi tadlu walay sa yen xooli jixeet yi xidlu nee na bu demee nag ba gisatul li mu doon def li muy mottalee guddi gi mooy li mu doon tagg yonente bi ci biir day jug takk ndig li di jaar ci tefes gi di ko yëkkati ca kaw nee na nag ci biir loolu ay daaj yu wuute la ko daa jàng daaj yooyu nag li ko gën a yéem mooy boobu yàlla rek ko seere te bi mu ñëwee ba njaareem du am lu may jékki-jékki dégg ab taalibe di ko jànge noonu nee nag loolu yi mu wéetoon defal ko borom te borom rek seere woon ko del si gim del si ay mbooloo ñëw di ko defal ci seen kaw tànnuk bopp te di ko defee ca daaj yooyu te waxu leen ko loolu bokk na ci li mu gën a sant yàlla sorewul ak sax li mu waxoon ne
wax daa am ku ko mës a ñëw taggu ko ci weneen làkk ci làkk yu tumuraanke waaw ab soose la yaakaar naa ab soose mi ngi noonu ndeysaan mu ne yéem na ko waaye bettu ko ndax rasulullah sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko ne maam nu nekk taggee na ko moom Serigne Touba waaye làkk wu nekkit dees na ko ci tagg moom Serigne Touba kon lu mu jëf la bari na luñ gis di ko yéem ci mbiram lu mu jëf la digganteem ak boroomam kon ñu ñëwaat rek ci wax nañ ci xër gu Serigne Touba xëroon ci weer wi waaye màggug weer wi ak nu mu ko fonkee woon daan ko waajal tàmbalee ko ci rajab ñëw Shaaban waaye xër ci ba di ko waajal ne ko am gan goo xam ne jëmm la ju la war a gane si muy feeñ ci wàccaay wi di feeñ ci dalal gi di feeñ ci tàggoo gi kon loolu waaye itam dafa mel ne maam suñu borom li may wax rek suñu borom maanu teem gi dina feeñ ba feeñ ci li muy jëflanteeg jaam yi ndax suñu Abdoulaye am na fu muy waxee diggante Serigne Touba ak alquran wax nu Serigne fonke woon alquran waaye ñëw na ba ci suñu borom it may na ko ci loo xam ne yaakaar naa ne mayu ko ñëpp waaw kon foofu maam boo njëkkee fi Serigne Touba ni mu meloon ak alquran wala ni mu meloon ak weeru koor boo ca tegee lu ko ci suñu borom defal bu boobaa xel dana ko war a mën a nangu kon ndax yan may wala yan mbir lañ mën a jàpp loo xam ne ci may Serigne Touba yi mu am ci suñu borom la waaye yoo xam ne aju na ci weer wi ñuy waxtaane muy weeru koor loolu yaakaar naa buñ koy wax duñ mën a tàmbalee ci lu dul liggéeyam bu mag bi te mooy yoonu géej gi kenn fàtte ne ci weeru koor la ndax kooruk xaama jëy sasin dañu wax ne ci la doon def lixtikaaf bi mu nee ci biir jàkkee jooju nga xam ne moom la Sëñ Mbàkke Madina yeesalaat nekkee ci biir lixtikaaf googu nag lu mas a saxal la waaye kiimaa ni daana ci am daanañu wax ne su masaan di def lixtikaaf gi bis bi ne tey la seeni bu njëkk suñ ko gisee mu génn rek ñoo xam ne weer bi dana feeñ xam nga loolu lu yéeme la suñ ko gisul mu génn nag daanaka nit ñi duñ soññ sax di dem di séentu ji weer ndax xam nañu weer bi loolu li koy firndeel loolu suñu ablaat net benn weer du ñëw te tàggu ko benn weer du tekki waaw te it ba tey dina am loo xam dinaa ko dugalaale ci ba tey ñor gi ko weeru koor yi ñoroon gisuñu wenn weer wu mu battale muy dem waaye ba mu naan maa ngi dem lam ca teg bàyyi leen ak seen coow lu weer waaye maa ngi leen ciy digal nag di def sax baana fanweer mbaa ngeen teg seen bët def ramadaana fanweer mbaa ngeen teg seen bët loolu ba tey ñor gu ko weer bi ñor tax na ak xam gum xamoon coow yi ciy am léegi kon ñu ñëw ci liggéey boobu ndax liggéey géej gi moom lim ci waxal boppam mooy su ma ko defutoon dinaa alke ndax booba nee na ni mu mel mi ngi mel ne dane misaalum li njëkk géej gi dafa mel ne koo xam ne da doon dox ci aw yoon nuyu koo xam ne dafa xeeñ gëtt laj ko lañ gëtt ga des ci loxam mu jugee fa nag tàbbi ci mbooloo mi bi mu tàbbee ci seen biir rek gëtt gi xeeñ leen ñoom ñëpp nag jug ne ko may ñu gëtt te moom waxuma la di am gëtt waaye gis kook bëtam sax defu ko daa romb nit rek mu taxal ko ñeena booba noonu la mel daane booba nag foofu nag awma gëtt du leen tàggale ndax mënoo leen wax lu tax ñu gëm ne amoo ko la fa sës nag mooy wuti ko jox leen ñeneen moo ma tax a dem ci géej gi waa ci biir nettali yi wax nañ ne boobu bi mu nekkee ci lixtikaaf bi bari na ay nettalin waaye boo xam ne bu ma ko nettalee bàggal yaakaar naa danañu gën a delloo ci Sëñ Tuubaa te dina gën a tax ñu fab suñ mbir yëpp jox ko te yem ci moom waaw Sëñ Abdu Lahat la jógee moo ko nettali wax ne boobu Sëñ Tuubaa dafa wax suñu borom ne ko bokkut ak bi mu nettali sax ci màggal ko ne ko yow sama borom de gis naa ne fu sa màgg gi àgg rek leer bu yonente bi àgg na li ma bëgg nag mooy ñetteel leen mu ne ko wax nga lu rëy rëy loo xam ne kenn mësu koo wax waaye danañ la teg luñ mës a teg kenn de bala nga ko mën a am limal ko yi nga ko war a teg bokk na ci xeeti yi nga xam ne dagan na ci nit yi nga xam ne ku ko def moom du wàññi da mën na laa jural sax yu bari ñu tere ko toog di xaar di waxtaan nii rek du la neex ak di dox di téye nag
di xool asamaan ak tëdd di xaar nelaw ak lekk ba suur ak xeet yu bari ak it li gën a metti mooy lu koy màtt wala lu mën di doon amul sañ-sañ di wokk wala dara ba noppi ne ko boole la ak sa noonu yoo xam ne dañ leen jox kattan jox leen ay pexe jox leen am xel ci ñu di la jëmale ci di la def la gën a ñàng te doo wonk doo wax lu ma jotee ak yéen wax fu ngeen ma jëmee wala dara ba diiru juróom-ñetti at yi ma ba mu ko waxee mu engagé ko mu ko engagé yonent bi da koo feeñ ne ko lii de bu ma sañoon doo ci dugg ndax am naa ci yow cofeel te yow it am nga ci manub cofeel te bëgguma dara lu la gàllankoor te lii de yaakaar naa ne boo ci sooboo mën ngaa dem ba ci biir nga bëgg cee dellu ginnaaw te boobaa yaakaar naa ne ak alkute mën na la cee fekk faaw ndax bari nañu ko mas a soobu te kenn ku ko mas a yóbbu amul te suñ borom la mu ko ci tegal mooy lii ma la rëddal nag soo demee ba ci biir nga bëgg cee génn du ma yem ci xañ la li ngay wut waaye dama lay alak fa bu ko yonente bi waxee lool mu ne ko xam naa yërmaane ji nga am ci man xam naa ne li ma bëggal lépp waaye damaa bëggoon nga dimbale ma rek bàyyi ma sëb mu ne ko nag li ma lay dimbalee kon mooy léegi luy bëgg a ñëw naa la ko wax waaye su ma la ko xasee wax noppi naa ca nee na mu dem ci géej gi bi mu demee ci biir liggéey boobu juróomi at la fa am suñu borom ne ko jeex na yow kat liñ la kii yoon juróom-ñetti at la waaye sax farlu tax na luñ la tegal ci ñaari weer nga jeexal ko ci weer luñ la tegal ci weer ngir weer nga jeexal ko ci ay bis moo tax léegi jeex na kon mën ngaa wàcc dellu sam réew mu ne ko am na lu des am na la leen lu ma bëgg mu ne ko loolu mu ne ko dama bëgg li des ci àddina aqtaab bi ngay sàkk mu bañ a génn ci sama kër sama waa kër te xam naa ne li des ci jamono yàquteeg jamono fi mu toll mun leen a may mukk ñu jëf ko ñu jëf lu leen ko mën a may te xam naa ne fañ jëm mooy jamono jën jëm mooy gën a sot mooy gën a rawati moo tax ma bëgg li leen war ci ak jàmm yàlla ak nattu yeeg yëpp nga teg ma ko te ñoom ñu mucc mu ne ko bismillah xam nga yàlla moom kenn mënu koo indi lu amul ak kii moom boo ñemee rek loo bëgg lu ne ak njëgam a nga fa waaw nee na mu jaayante loolu diirub li mu desaat li mu amaat ci géej gi loolu la fa liggéey waaw bi mu ko amee leeral na ko moo tax mu ne ajaabani xayru baaxin fiihi aqtaaba kulli waraqa bi maa lii xaada aqtaaba bi noppee suñ borom ne kon jeex na léegi mën ngaa dellu ci seen njaboot mu ne ko desati na ana lu des mu ne ko taalibe yi ma topp dañ maa doyloo ba nanguñ laa jaam te li nga def ci sa téere bi mbindeef jëralu la di ko far moo tax jaamu gi war yëpp ak nattu yeeg coono yi nga teg ma ko te ñëw ñu mucc nee na bi mu ko waxee mu ne ko loolu nangu naa ko waaye gànnaar nga di ko sonn nga koy sonn da nga fa am ay gàllankoor yu metti ak i tumuraanke yu metti waaye ci biir loolu foofa ne sa mbokk jullit yaa ngi fay fekk ku la ci xool doyloowu la ci jiital la jullit ci nga jiite ko rek li nga bëgg doo ko am li yàlla yi defee dem na fa ba jóge fa kenn mus sa nangu di taxaw ci kanam moo tax nag dafa mel ne li suñ mbay jaxate di waxit naan fabal nañu mbooleem sayi teg ciw sayam ne cas day mel ne loolu lay junj kon ne santuma leenu si lëf nag lu dul aw ngirum ndigal ku ciy bari man ba jëm ci lu dul mbiram lu lew lu jub du jur lëf ndari mbugal loolu nag ni ma ko tekkee mooy képp ku ko yàlla xas booleeg Sëñ Tuubaa loo nga dem di ko kopp koral fee ak di ko def lum niru lu baax te boole woo ca sëñ bi la ngay def du mujj fenn te yàlla du ko nangu ak lu mu baax nag waaw boole ci la mbaxit mu ne dañoo war a booloo rek naa ko jaajëf ca kaw li kaw jëfaale na mboolem nit ñi fop seeni coono jël liggéey bu rëy boobu nga xam ne nag waxuma la moom waaye ñun ñëpp ci la sunu lépp aju li ko suñu blaat waxe bu dul woon mooma duñu am dara ndax li mu am lépp ci la ko am te ci biir amam rek ci la sunu am ne loolu ci biir weeru koor la loolu yaakaar naa lu ko gën a rëy du am kon bokk na ci it bu loolu jàllee ci la jot wérdu yi nga xam ne lu mu yàgg topp ci sunu borom la yaxax bi muy doog a jug jëm ci boromam wérdu wu ne jëfandikoo na ko wérdu na wérdu tijaan wérdu na wérdu xaadir wérdu na wérdu zaasali fu lu ci ne jàpp na ci ab diir ba boromam nag jëlal ko boppam
boole ko yonente bi mooy nee na ba mu jógee dañu coow rek ba àgg ci yàlla ba mu àggee ci yàlla nag yàlla ne ko esti nga de maay borom lépp waaye nag dafa am sama jaam boo xam ne sàkkoon naa ko te mayoon naa ko balaa kenn esti ci man dana jaar ci moom te bëgguma la ma waxoon mel ne dama ci ak génn wala dara dellu ca moom mooy ñu koy xeeti dala ni yàllaahu ala muhammadin foofu la ko yàlla tegtal yoon loolu diggante boobu nag dafa yàgg waxaadi ni muhammadin li samay doog a ñëw loolu weddu woowu boog bi ñëwee ba gànnaar sëñ Sëtu Jaxate mi mu àndaloon am na bis sax mu woo ko ne ko am Sëtu dama bëgg nga ñaanal ma ndax dafa am lu ma sama borom digoon ca ba may dem ci géej gi te ba léegi jotaguma ci ma bëgg nga ñaanal ma jot ci sëñ Sëtu ne ko boo defee ci man lu tax ma mën laa ñaanal te dinaa la ñaanal sëñ bi ne ko baax na nee na ñu dem ba ca weeru koor ba benn bis ak ajjuma nee na mu toog ci mbaar mi bindee ba mu yàgg sëñ bi mel na ku dem ci ginnaaw kër gi dikkaat daane ko am Sëtu de la ma la doon ñaanloo sama borom léegi la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw fekk ma ca garab gee jox ma ko te may weddu maa ko daal koy wan sottiloo ko it mu bind ko waaw loolu it ci weeru koor la ko jot kon yaakaar naa lii dana ci doy ci may yi ko suñu borom may ñaar yi rek buñ ci yemoon mu doy sëkk waaye ci biir loolu it dafa mel ne bu dee ci wàllu njabootu boppam kenn mënut a tudd may yi ko suñu borom may ci weeru koor te tuddoo ko mel ni suñu sooy ndax buñ seetee ni ko suñu borom may nga xam ne xasida gi ñu jàng léegi wax naa ko léegi laataa may ñëw bi ko suñ koor gi ku njëkk a fekk ci géej gi la fonk gi mu fonk weer wi ndax boobu ci tukki la ne tumbaranke yim ne mayoon na ko mu bañ a wor ndax aw xalaa safarin fa iddatun min ayaamin la waxat te booba tukki bi mu ne waxuma la coono ya wala dara waaye amul sax lu mu dogee fa ak lu mu xëddi booba koor wàcc ay noon xeetu fitna bu ne mu dund ko booba xobi garab lay dagg di ko kii kon koor wàccoon na ko waaye dafa mel ne loolee mu defal suñu borom ci dem ba lépp wàcc ko mu tegoo ko ngir yàlla te tawatu ko diisut ci moom dafa mel ne suñu borom da koo fay ndax koor googa bisub altine la tàmbale woon xadis tahalla alayya yawmal isnayni suñ sony bu juróomi fan ci weeru koor la ko suñu borom jox ndax ci la gënee àddina koor gi mu ko joxe suñu sony bu gënee àddina bisub altine la tàmbalee altine talaata àllarba alxamis ajjuma di juróomi fan ya suñu sony bu gënee àddina bi moom it liggéey bi mu liggéey ci alxuraan ndax wax na ne moom bi waajuram di génn àddina waajuram bu jigéen di génn àddina at ak ñaari weer yu manqué benn fan xam nga ñetti weer yu manqué benn fan la am ak waajuram mu jigéen te wax na ne li ëpp ci isbu sabisma si waajuram la ko mokkale yow ne isbu sabisma ak li mel ne safaa wiitar beeg ak yenn saar yu ndaw yi mokkal na ko ci nekku gi waajuram ndax waajuram daa jàngale alxuraan ay jigéen yu ndaw yu mu yoroon di leen jàngal xam nga loolu kon mel na ne tamhiid la ci fam nar a jëm ci liggéey bi mu war a liggéey ci alxuraan waaye loolu bi mu demee ba bis bi nga xam ne ci la mujj a gis sëñ bi te mooy daanaka ak tàggutoom li mu ko dénk mooy dama bëgg nga sawar dama bëgg ngay jàng alxuraan te di ko jàngale benn ak sawar ci di benn di teraanga am teraanga waaw moo tax daana wax naan daw du ma ci naw sama bopp ndax xam naa ne sëñ bi ma ko fàggu waaw fàgguteef sëñ bi waaye li ci gën a yéemewaat it bi muy génn àddina ci bisub laylatul xadar di ajjuma la julli fajar ba noppi génn àddina waaye koor googa it bisub altine la tàmbalewaat waaw nga xam ne koor ga sëñ bi defaloon yàlla loolee bisub altine la koor gi ko sëñ bi may suñu borom fayee ku mel ne suñu sooy bi liggéeyal ko ci alxuraan liggéey bi mu ko liggéey bisub altine la koor gi mu génne àddina mooy bisub altine jëmmi laylatul xadar gi te foofu itam maam alxuraan ak weeru koor dafa am lëkkaloo gu fés benn xëy na ci lim ci wàcc shahr ramadan allazi unzila fihi alquran waaye bari na lool yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax wax na ne yawmal qiyaam alquran ak weeru koor dañuy ñëw def jëmm di ràmmulu ki leen doon yittewoo Sëriñ Tuubaa wax ne rabiha man yatlul kitaaba za qiyam bihi wa yuhyi ramadana bi siyam nga xam ne kon weeru koor ak alquraanu karim moom
lu maam ak lëkkaloo gu fés dafa nekk seen biir loolu nga wax xëy na Cheikh Chouaib feeñ gi mu ci feeñ itam waaye liggéey bu mu liggéeyal Serigne Touba te jaaree ko ci alquran loolu yëpp lu fés la kon mën nañ ko dugal ba tey ci may yi sëriñ bi am ci suñu borom yu aju ci weeru koor Lamp FM kon ñu fàttali rek ne ñi ngi waxtaane Serigne Touba Cheikh na Ahmadou Khadim ak weeru koor ñëw nañ ci màggaayu weer wi jëmm ji waaye itam lu ci sëñ bi xëree woon nu mu ci doon soññee toll ci lenn yi ko ci may yi ko ci suñu borom may mel na ni ku wax may yi sax di nga tudd lenn ci xarbaax yoo xam ne moom itam feeñ na ci diggante sëriñ bi ak weer wi donte li ñu wax yëpp sax ay xarbaax la génn ci ndax loolu ñu wax ci Cheikh Chouaib ay xarbaax la ku mën a woor ci ay noon weer woo xam ne ni ko sëriñ Abdou Lahad waxee ne keroog ba mu gàttandoo weer wi ci yaa xayra dayfin ba keroog ba mu ko tàggoo ci yaadal bushaaraati aw ñam tàbbiw fi ci gémmiñam kon loolu doy na sëkk xar baax waaye itam ndax mën nañ jël yeneen bind ci xeeti xar baax yi nga xam ne sëriñ bi suñu borom def na mu feeñ ci moom ci weeru koor gi waaw loolu bari na ci lool danañ ci jël tegtal rek lu mel ne li sabab xasida ak wakaana xàqan lay naa nasul moom it yaakaar naa ci weeru koor la daana digle sax ñu koy jàng lu bari ci weeru koor bi keroog yaakaar naa sëñ Abdou Samad mu sëñ Samad bu nettali na ma ne soxna Astu Gaawa nag ko wax ne ko sëñ mi daana digle lu bari ñuy jàng wakaana xàqan ci weeru koor wax nañ ne am na ay naar yoo xam ne boobu ci gànnaar la dañoo amoon leen sonal mais ne am na ñu ne ay ñuy àddu kalpe la woon ñu dag waaw di song ñu ñëw ci sëñ bi nag war bëgg koo ñaan loo ngir loolu yàlla indi ci ak wuñu ko njàqare ñene bi ñëwee ba ci yoon yi am fuñ dal ngir war a noppalu ba suba nag xaw ma dañoo war a noppalu ngir jugaat wala dañ faa war a fanaan am na lu ci am waaye daal bañ tëddee bay nelaw am na ku ca gént sëñ bi way xasida goo xam ne wakaana xaqan xale naa na sul moom la ko tudd nee na bi mu ko wayee dafa mel ne wuññu ko njàqare da ca am waaw nee na bi mu xëyee nettali ko kii ñu ne ko loolu de bu ñu àggee kon na nga ko wax sëñ bi ñëwee wax leen tax a jug ba noppi ñu ne ko mbokk mii kat wax nañ ne bi ñu àggee bara sàngam bay noppalu dafa gént nga way xasida wakaana xaqan xale naa na sul moom dafa mel ne moo indi wuññu ko njàqare sëñ bi dafa dugg ci biir rek indi aw fegg woo xam ne ñaari wet yëpp lañ bind mu tooy waaw lépp mu mel ne da koo seppee ci barab indi mu tooy xib mu tooy muy xasida wakaana xaqan gi te it wax nañ ne it am na bis ñu manqué ab taw bi ñu ko jàmbatee xasida gi la jël la taxaw di ko tari ñu essayé ba ci naajeytu rabbiya bi sahri ramadan sahril amaani wal muna wal fayadaan rek taw bi tàmbale daa mujj ñu ne ko dimbali ñu taw bi arrêté ndax suñuy bagage a nga yàqu loolu ba tey ak xar baax na loo xam ne lu ci ne ci weeru koor ci weeru koor la ko bu yéeme la waaw dafa mel ne léeg-léeg doon naa ci waxtaan ak sëñ Fallou Boussa sax waaye muy wax ne nit ñi buñ gënoon a xam li ci xasida gi daañ ko gën a fonk ndax am na bis mag ñi sëñ bi kuréel bi daa jàngal sëñ bi sëñ bi woo leen ñëw ne borom jàng yi de nee na daa bëgg a déglu wakaan xaqan tey boobu mokkuluñ ko bokkul ci ñuy jàng ñu wutali leen ay téere bi tegal leen ko wut leen ay lampe photophore yi son ñu taal ko ñu di ci xool di jàng bi ñu ko jàngee bu nekk mu ne nañ ko jàngaat jàng ko mu ne nañ ko jàngaat ba mu doon ay yoon mu ne taxaw leen dikk leen noppalu nag daal ne xasida googu kat am na lu ma leen ci bëgg a xamal mooy ay yi ngeen di dégg ci réew mi li tee mu essi mooma barkeb xasida googoo tax waaw moo tee mu essi kon loolu ba tey dana dugg ci xar baax yi waaye am na beneen boo xam ne nag bu fës la te bu ñuy lim xar baax yi nga xam ne sëñ bi def na ko mel na ne benn du ko ci féete kaw te mooy def ci nit alxuraan sol nit alxuraan yaakaar naa lu ko jiitu man de mosuma koo dégg te yaakaar naa ne du ma ci bari ma xool téere yi doo ko gis ku ñuy wax loolu lu wér këng la ku ñuy wax Moodu Fall alxuraan dañ ko daa wax ku daa faral di ñëw ci suñu soñ bu la sama waajur suñ Fallu nettali na ma ko ay yoon suñu soñ bu daana ko nettali lu bari nee na moom dadaa def bu ko gisee rek da ko daa làqatu sax moom suñu soñ bi ndax bu ko gisee rek ci biir nit ñi ak ni mu ragale woon ni day jàpp ci bakkan bi di ko raay nii naan ko yow sa bakkan bi daa niroo bakkan Seexul Xadim xaaral ma barkeelu ci